من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. tey lu ñuy jàng mooy li yàq julli, li nga xamante ni kuy julli bu ko defee duñu ko compter ne moo ngi julli. loolu la ñuy jàng te mooy mufsidaati sola way yàq julli. baabu mufsidaati sola, lii mooy bunt bu lay béralal luy yàq julli. wa tafsudu dana mu yàqoo assolaatu julli bi daxiki si ree amdan si tay. nit buy julli bu reexee si tay julli gi yàqu na. aw saxwan wala jamaj, bu juumee tamit bu reexee julli gi yàqu na. li tax mooy amul dara lu ñu yoonal si julli lu nidoo ak ree, kon ku ree si julli dañuy jàpp ne moo ko tay wala tayut ko yëpp julli gi yàqu na. ndax wala yadaaku fi salaa illa xaafilun aw mutalaib, loolu lañ jàngoon si Laxdari. nee na julli kenn du si ree lu mooy kuy sàggane julli wala ku koy fooye, te julli nag nekkut affaire du foo, kon ku si ree rek dañ naan sa julli gi yàqu na. wa tafsudu dana mu yàqoo as-salaatu julli bi daxiki si ree amdan si tay aw sahwan wala si jamaj. wa dana yàqoo julli wa dana yàqoo moom julli bi sujudi sahwi si sujootu jamaj li fadilatin ngir ngëneel. bu fekkee ne da ngaa jàng si julli lenn ñi ne la lii de ngëneel la, nga bàyyi ko dal di ko sujootal jamaj, julli gi yàqu na. lu mel ni da ngaa bàyyi qunut wala da ngaa bàyyi sami allahu liman hamida wala lépp luñ la jàpp waxal si julli na la ngëneel la. lu mel ni booy kabar harmal yëgati nga yëgat sa loxo yi da nga koo bàyyi ne da nga koy sujootal jamaj, loolu ku ko def sa julli yàqu na. wa dana yàqoo moom julli bi sujudi zahwi si sujootu jamaj li fadilatin ngir ngëneel. wa bi taammudi siyaadati rakaatin, ak tay dolli rakaa, aw sajdatin wala tay dolli sujud, aw naawi dhalika wala lu nidoog loolu. ba tey tamit julli ñene la ñeenti rakaa la, nga am sa xërteeg bopp na da nga see dolli benn rakaa, loolu boo ko defee sa julli yàqu na. sariya bi lan la mooy yem fu ñu la yemloo, waaye boo si ëppalee dara rek boobaa duñu la compter ni julli nga. kon boo tayee dolli rakaa julli gi day yàqu, boo tayee dolli sujud julli gi day yàqu, boo tayee dolli rukon julli gi day yàqu. kon daal moo ngi noonu, loo si dolli da te yaa ko tey moom dañuy jàpp ne da ngaa def luñ la santut, te loolu day yàqu julli. wa dana yàqoo moom julli bi taammudi siyaadati rakaatin si tay dolli rakaa, aw sajdatin wala tay dolli sujud, aw naawi dhalika wala lu nidoog loolu fi solaati si julli. wa dana yàqoo moom julli bil akli si lekk, wa zurbi ak naan. kuy julli lekk jullem yàqu na, moo xam in xalla aw kadur, moo xam lu bari la lekk wala lu tuuti day yàqu julli. ba tey tamit naan day yàqu julli, bu naan gi baree julli gi day yàqu, bu tuutee day yàqu. en tout cas daal lekk day yàqu julli mutlaqan, naan day yàqu julli mutlaqan. wa bil kalaami ak si wax hamdan si tay illa idahi sola, ndara wax juy xewenal julli. wax si biir julli te yaa ko tay te nekkul wax juy defar julli gi, loolu day yàqu julli. waaye nag bu nekkee wax juy defar julli gi nag, kooku moom duñ jàpp ne day yàqu julli. dafa am benn sahaaba mu julli ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli gi am luñ si dolli wala am luñ si wàññi. mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax da nga am wax yu boo jot ngeen ñu wàññi julli gi wala. mu ne ko loolu de amut. mu ne kon de julli gi julli wuñ ko nuñ naan ko jullee. yonent bi gestu laaj sahaaba yi ndax loolu li mu wax noonu la, ñu ne ko waaw, muy juróomi kaddu ñu moot li julli gi. kon dañuy gis ne wax bu ëpp juróomi kaddu dañuy jàpp ne kon du yàqu julli, waaye nag bu ko ëppee nag kon julli gi day yàqu. te wax gi fu ñu la koy daganalee mooy dañuy nekk barab boo xam ne pësin mëntu jagal li ñu bëgg, waaye bu ko pësin mënee jagal kat boobaa kon wax ji du ko jar. wax ji daal bu pësin mën a jagal kooku wax ji duñ ko soxla, waaye bu pësin mëntu jagal dañuy soxla wax, te wax ji bu mu bari. wa dana yàqoo moom julli bil kalaami si wax hamdan si tay illa idahi salaati, ndara wax juy xewenal julli. fa tabtulu dana mu yàqoo moom julli wala fa tabtulu dana mu yàqoo moom julli bi kathirin si lu bari duna yasirihi walis lu néewam. wax ji bu bëree rek julli gi yàqu na, waaye bu néewee nag te nekk luy xewenal julli kon nag julli gi du yàqu. wa bin nafxi ak si wal amdan si tay, ba tey tamit di julli di wal day yàqu julli. bu nekkee si gémmiñ la, bu fekkee yaa ko tey day yàqu julli. bu fekkee si bakkan la tamit bu baree day yàqu julli.
wa bil hadathi ak si toj wa dhikril faitati ak fàttaliku julli ga da aji faat ba tey tamit koo xamante ni day julli toj le julli gi yàqu na day julli fàttaliku toj julli gi yàqu na toj daal bu la gaaree si julli gi day yàqu bu la toj gaaroon nga fàtte woon koy raxas bay julli sa xel dam si julli gi yàqu na ba tey tamit boo doon julli tusubaar fàtte ne yow de dangaa xëy rek dem liggéey te julli woo fajar tusubaar googu moom yàqu na li ngay def mooy da nga koy dagg dem julli suba door a mën a ñëw julli tusubaar moo tax mu ne wa dana yàqoo moom julli bil hadas bi si toj wa dhikril faitati ak fàttaliku julli ga daaje faat wa dana yàqoo moom julli ba tey bil xay si wuccu nit buy julli bu wuccu inta amadahu ndigam tay na ko nit buy julli looju boppam wala mu xool nu mu def daal ba génne wucc si boppam ndigam moo ko tay rek julli gi day yàqu bu fekkee tayut ko nag day am ñetti masala bu fekkee ne wucc mi sobe la kon julli gi day yàqu bu nekkee nag wucc bi nekkul sobe te bariwut kon tamit du yàqu julli wa dana yàqoo moom julli bi la xay i si wuccu in taamadahu bu ko tayee wa dana yàqoo moom julli bi siyaadati arbaa rakaatin si dolli ñeenti raka sahwan si jamaj nit buy julli bu dollee benn raka te moo ko tey day yàqu waaye bu juumee dolli ñeenti raka fi rubaaya si julli gi ka jug ñeent julli gi day yàqu bu dee da ngay julli tusubaar nga def ko juróom-ñetti raka julli gi day yàqu définitivement moo xam tayoo ko moo xam yaa ko tey parce que loolu dafa niiru sàggan wa thulathi ak julli gay ka jug ñett ba tey tamit julli goo xamante ni lu mel ni timis la nga julli ko juróom-ñetti raka wala juróom benn julli gi day yàqu wa dana yàqoo moom julli bi siyaadati rakaatin si dolli ñaari raka fi thunaiya si julli gay ka jug ñaar timis maanaam suba ku ko julli ñeenti raka sa julli gi day yàqu ndax dafa xaw a niiru sàggan wa dana yàqoo moom julli bi sujudil masbuqi si sujoot ak ku ñu raw mahal imaami xandak hilimaan li sahwin ngir jamaj xabliyan sujootu qabla aw baadiyan wala sujootu baada in lam yudrik bu jotut maahu xandak hilimaan rakaatan kaamila loolu la raka bu mat daal bu fekkee ne koo xamante ni almasbuq la mooy dafa ñëw fekk julli gi ilimaan moo ngi si taaya bu mujj wala sax si gina si rukon si raka bu mujj bu ànd ak ilimaan loolu boolewut ko si julli gi bu sujootee qabla ànd ak ilimaan day yàqu day dagg julli gi mu kabarat bu sujootee baada ànd ak ilimaan day dagg julli gi mu kabarat li tax mooy moom bokkut si julli gi li ko julli di yéegee ba may sujoot baada wala qabla moo tax mu ne wa dana yàqoo moom julli bi sujudil masbuqi si sujootu ku ñu raw maal imaami ànd ak ilimaan li sahwin ngir jamaj xabliyan sujootu qabla aw baadiyan wala sujootu baada in lam yudrik bu jotut maa wa ànd ak ilimaan rakaatan raka wa bi tarki sujudi ak bàyyi sujud alqabli bay ko jub qabla in kaana ndigam nekk na an naqsi thalaasi sunnanin si wàññi ñetti sunna wa taala tamu yàgg wallaahu suñu borom aalamu moo da aja xam ba tey tamit koo xamante ni dafa bàyyi saar ak taxawaayam ak biral wala yeelu xam nga ñett yooyu dana si tombe ndax bu nekkee saar la day am biral wala mu am yeelu am taxawaay bi am jàng gi day ñetti sunna ku bàyyi lu mel ni saar wala loo xam ne dafa bàyyi ñetti sunna mu war a sujud baada salaam mu war a sujud maanaam mu war a sujud qabla mu fàtte ko ba génn jàkka jum loon julle wala ba génn barab bu mu loon julle lu yàgg xelam daf see daj julli googu moom day yàquwaat day yàqu lu muy def mooy day ñëw commencé waat moo tax mu ne wa dana yàqoo julli bi tarki sujudi si bàyyi sujud alqabli bay ko jub qabla in kaana ndigam nekk na sujud boobu di xamee an naqsi solaati sunna nin si wàññi ñetti sunna wa taala tamu yàgg wallaahu suñu borom aalam moo daa xam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbi